Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 20 décembre mu mel ne état wu Sénégal fas yéenewul bàyyi Ousmane Sonko benn yoon mu nekk candidat ndax kat état wu Sénégal ñoom dañoo jàpp teewu bàyyi ci Ousmane Sonko candidature am bii rek fu ne jaar nañ fa rek mënuñoo am victoire lu ci doy waar mag mooy li ñu nar a indiwaat rek mooy dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang boobu ñu fas yéene àttewaat le 4 janvier 2023 mu doon loo xamante ne daal kenn rek xamatul lan lay nuru ndax kat Ousmane Sonko mën nañ ne bu paree ci lii rek ñu jàll ci la ci des ñoom waa état bi duñu sonn duñu tàyyi mu mel ne kon daal diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang jeexagul benn yoon ndax fii ñuy toll nii kat ginnaaw ba ñuy jotee ay xibaar yi wax ne rek conseil constitutionnel dina rek valider candidature Ousmane Sonko donte amul sax li nga xamante ne rek moom mooy quittance ak fiche parrainage loolee terewul ñu valider ko rek waaye fii ñuy wax ak yéen daal xibaar yi ñu jot mooy bu ñu sukkandikoo ci maître Ngagne Demba Touré mi ma ngay xam ne kon fi mu toll ni ñoom li ñu bëgg daal mooy jàppaat Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang le 4 janvier 2023 bii ñu jëm.